Sonko ñoom dañoo réew nañu bon nañu bëgg nañu musiba taal rek lañu taal réew mi yàlla nag dafa def di saytaane iblis yàlla ko mayoon tuuti doole. boy salaam sama gaay maa leen di ziar bu baax a baax waa maître Elhadji moom kañ lay wàcc Sonko kañ lay bàyyi Sonko mais ñi ànd ak Sonko kenn si ñoom réewul billaay wallaay ku ma tegal kaamil mën naa ko waat ñi ànd ak Sonko réewuñu de dañoo bëgg Sonko moo tax loolu mooy problème loolu mooy seen problème quoi ñi ànd ak Sonko dañ kaa bëgg waaw yéena ko lu bëri yéena di jàmm rek seen biir ku bokk si ñoom seen yoon nekku si ñoom loolu mooy problème mu gars yi quoi moo tax ñuy siisu di wax fuñ nekk di siisu mooy loolu maître dama noppali ji mënoo si Ousmane Sonko dara même sa morom tamit mënul si moom dara bu yëbboo nga lem say bagage nga dem noppali ji waaw boo weddee laajal Aminata Fouta Tampi nu mujjee te nga réglé